Kodou nekk femme bi nga xam ne moom la ñu retrouvé woon. fële sa diwaanu Ngor. ñu faat ko. mu toll ni mu mel ni ku ko def jàpp nañ ko ginnaaw bi nga xam ne finalement Cheikh Niang nekk ab copain am je crois. copain entre guillemets. ouais. voilà moom moo mujj reconnaître ni moom moo ko mujj faat. Oui, bon, il a nié les faits devant les enquêteurs d'après les sources ñu jot am moom mi nga xamante ne moom moo nekk soi-disant copain yam boobu noonu avant tout d'abord ñu ngi ñaanal ndaw si yal na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna parce que nekk na lu métti nit ak loo mënti def sa diggante ak sa borom la donc les Sénégalais n'ont pas dit droit de le juger ou bien wala nit ci boppam amul droit juger doomu aadama parce que nit lu mu def digganteem ak boromam la peut-être xëy na mujj na ci mujj gu rafet ci li ñu jot a gis wala ci lu ñu jot a dégg moom la mujjanteek waa ji nag avoué na te am na ay yenn message yoo xamante ne jot na ko génn wala jot na ko avoué devant les enquêteurs mooy que ni que moom moo ko rey mais il avait pas intention de le tuer parce que ci veille bi ñoom ñaar dañoo waxtaane woon ba nga xamante ne ñu d'accord ci kàddu ñoom ñaar dañoo war a sëkk dara du coup ñu waxtaan ba ñoo xamante ne waxtaan nañu ñaata yoon la ñu war a sëkk mu ñëw nag fay waa ji ndaw si xaalisam ba pare waa ji nee na benn yoon la ñu jot a sëkk finalement deuxième fois bi ndaw si bañ te fekk encaissé na ko xaalis bi ba pare finalement da ko poignardé bi nga ko poignardé nag ci la lendemain moom mu xam ni que kii dafa dee ci la daw mooy lu image yu ñuy gis ci caméra de surveillance yi loolu moo ko wone te ñu fekk ko fi nga xamante ne mooy tefesu Mbour ga mu toog foofu à ce qu'il paraît dafa bëggoon daw foofu la ko force de l'ordre di fekk récupéré ko yóbbu ko et il a assumé ses responsabilités moom moo ko def waaw moom day li ñuy wax rek mooy nit moom bakkan dafa foor képp koo xamante ni si rey na ko rek yàlla dina la weer beneen beet moo di remercier waat bu baax a baax sunu yoonu réew ci jamono ji ni muy doxee dafa dal xel ndax lépp lu mën di doon rek dangay xam ne lii yoon dana ko retrouver Ousmane Sissane Camara bi mu tooñee dañ ko jël def ko ci kaso bi bi mu tëddee li mu war a tëdd dañ ko bàyyi beneen bet da ngay mën a gis ne ñu bëri yërmande lañ ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax askan wi ndax ku mel ne Cheikh Yérim bu taxawee fii wax li mu wax nga woo ko mu ñëw nga digal ko li nga koy digal bàyyi ko mu dellu këram Bougane Gueye noonu tey jii bi mu tooñee nag dañ koy xamal ne ko waxaloon nañ ak yow dañ lay jël defaat la ci kaso bi su ko defee itam kii nga xamante ne si dafa rey femme bi donte ka ne ci ñoom ñaar li nga xamante ne si jotee nañ ci mbon gi ci réew mi daal moom dafa bari ñun loolu la ñuy réclamer gis nga bu wàddee niw yi ak appartement yi ci réew mi ak yooyu man moom c'est préfère lépp loo xamante ne si ak mbon la ci nit ki di mën a tëju yor appartement am di jaay boppam wala di nangam ba scandale yi yëpp da ci xew man dama bëgg tey bu Sonko jotee ci ensemble bi ñu criminaliser yooyu waaw ñu criminaliser maanaam ñuy jaaykat seen bopp waaw ndax yàlla da ko criminaliser loolu dañ ko criminaliser ci réew mi parce que boo jaay sa bopp boo yorul carte bu ñu la gisee dañ lay jàpp waaye yor carte googu ngay am droit yor carte ba man di jaay sa bopp nag waroon nañ ko mën a tere ci réew mi ndax ñaata feebar ñoo ñëw ci réew mi yoo xam ne jaay sa bopp googu ñoo koy kii parce que tamit benn jigéen ngay gis carte je crois que ku nekk mën na koo lijjanti kon bu ñu xasee ne ku am carte mën ngaa jaay sa bopp ku amul carte kon dëgg-dëgg damay naan au fond loolu blâmé wuñ ko fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal parce que carte ku nekk mën nga ko dem lijjanti waaw carte bi da ngay dem jëli ko boo ko jëlee ba pare am na benn hôpital uniquement c'est pour ça ñoo xamante ne les prostituées léegi chaque fin du mois dañuy dem fa def seen consultation ñu xool ndax seen amuñu ay jàngoro wala affaire yooyu noonu ba pare ñu génn parce que loolu sous forme d'autorisation la d'autorisation la dañ ko autoriser waaye ci réew mi waaw mooy li ma la wax rek mooy tax yooyu yëpp fi mu ne tey buñ ko criminaliser woon feebar yi ak jàngoro yu baree bari dana dañ ci réew mi ndax benn jigéen ngay gis wala benn góor yor benn feebar man ko wàlla téeméeri nit te grâce à carte boobu ñu joxe grâce à milliers yi ñu leen di daggal nga xamante ne si ñëpp xam nañ ne tey soo bëggee nangam da ngay dem nangam mbon gi ci réew mi daal dafa bari niñ tere ay dorog maanaam ak yooyu ci itam autorisé jigéen muy taxawaalu itam dafa bokk ci dorog ndax fi mu nekk nii am na koo xamante ne si jigéen moo tax mu mën a dem mu jëflante ak jigéen fi mémoire bi toll moo tax mu mën a dem ba rey nit am koo xamante ni si tey jëflante ak jigéen mooy tax mu dem sàcc xaalisu jàmbur am koo xam ne bëgg a seexee jigéen mooy tax mu dem agressé nit pour mën a neexal benn gelam am koo xamante ni si tey bëgg a servir à cadeau benn gelam mooy tax mu dem këf téléphone jàmbur pour dem jox ko
genre scandale yi muy waral bari na su ko defee nag yooyu noonu tey su nekkoon ne dañ ko fi tere tey ci message rek Touba gi c'est rare ngay dégg ñu ne la góor ak jigéen dañoo war a comme ci cas bu mel nii wala da nga naan mosu fi am parce que lan lépp luy xeetu bon dañ ko fi tere fi mu nekk nii te teewul waa Touba ñi ngi dund ci jàmm di dund ci régime bu jàmm fi mu ne lii am Touba nii man gëm naa ne war naa mën a am Dakar war naa mën a am Mbour war naa mën a am Thiès ak feneen ak feneen ñu dikkaat ci beneen information muy mariage yu Medshop ni ki démb la woon Wally Ballago Seck daal di fay démarrer ñu bay la nga toppal ñu kaa bi Adama toppakatu kaa nga ma jàppee bon ki nga xamante ne mooy Medshop bu Wally Ballago Seck kooku nag jot na tàkk ñaareel te mariage bi lu mu réeree ñaareel la de daa mel ni daa xew deuxième femme la doon jël démbo ki nga xamante ne dafa mel ni dañoo xalal ñëpp yoon bi may ñëpp fit xajal leen ñu rek ñu samp Babacar samp nga wala da nga may Modou Lo mu tàkk première femme ba bàyyi xajal leen ñu rek ñu samp ba pare ci la bokk bon ki nga xamante ne mooy Medshop jot na jël deuxième femme démb mais ci mariage bi nag ñu gis fa benn surprise boo xamante ne bu daw yaram ki nga xamante ne mooy doomu ndeyam di Wally Ballago Seck mu débarqué fa yàgg nañ nag gis Wally muy débarqué ci ay mariage mais bu démb bi c'est exceptionnel parce que dafa débarqué boo xamante ni mu ànd ak benn joie ak benn bonheur kenn mësul gis Wally Seck mu taxaw ci ay mariage yu jàmbur di yëkkati micro di way mais dafa ñëw démb jàppale ki nga xamante ne mooy frère am di Medshop ba jot a génne ay kaddu tey dama lay woyal parce que man maa xewle du yow yaa xewle mu woy nag di battre vraiment mu nekk benn affaire boo xamante ni dafa touché kii di Medshop ba nekk foofu di jooy yamu ci ba génne grand booba moom Wally Seck bu mu soloon mu solal ko Medshop ne ko maak yow ñoo bokk li nga sol loo laay sol li ma sol loo laay sol mu nekk benn des actes yoo xamante ne vraiment mu jot koo def démb mu nekk acte yu rafet diggante nit ak nit amoo fekk dikka laat ñu ci sëñ Seexuna waaw moom de xanaa ci mariage bi wala dama ko bàyyi ñoom toppkatukaay yi rek koy bàyyi ñoom kon dafa mel ni fii la ñuy yem voilà mu ngi noonu xam naa ni foofu la ñuy yem ba tey itam ñu ngi ci vraiment ci benn cas boo xamante ne moo jot a xaw a génn xam naa ni foofu la ñuy tëjee soxna Adama ci benn cas boo xamante ne moo jot a génn ba tey ci rumeur yi nga xamante ne mooy dem ci ki nga xamante ne mooy deewu Aziz Dabala parce que nag ba léegi dégguñu amaguñu exactement kan mooy meurtrier bi am nga depuis Magal Touba ba léegi xaw na yàgg on peut dire d'ici kii dans 3 mois ba léegi xamaguñu kan mooy meurtrier bi mais nag am na ñu jot a génn ci ñi nga xamante ne ci famille ki nga xamante ne mooy Aziz nee nañu exactement xam nañ kii rey Aziz ba nga xamante ne kii di Diop Xaas Abdoulaye Diop Xaas génn nee na balaa ñuy xam ne exactement kii moo rey Aziz d'ici peu de temps kooku day dee loolu la Diop Xaas wax démb d'ici peu de temps ku faat Aziz si ñi nekk kaso day génn àddina tës peut-être loolu ay xam-xam ñoom Cheikhouna la loolu dañ leen génne loolu kay Cheikhouna xamu ko ndax kii yàlla moom daa wax ne masa taksibu xadan wa ma tadri nafsun bi yadin tamut nit du xam kañ lay diguli faatu wala bakkan mbiru faatu moom mbiru yàlla la xëy na yooyu ñoom Jóob dañ koy def ngir créer ay kii rek waaye nag mbiru faatu moom ak mbiru dund loolu mbiru yàlla la. doy na war sëñ Seexuna kon nga dikkalaat ñu surtout ci produit yi. waaw xanaa kon dañuy jàllale programme bi rek ndax mel na ne. jotaay bi xaw nañoo tënk. su nekkee li nga xamante ne si mooy ñun sunu cabine dañoo nekk Touba Aliya jàkkee sëñ Mourtala. foofu nag dañ fay nekk par dimanche. cabine bi nag dañuy faj ndoxum siti hémorroïde ballonnement ulcère yooyu yëpp dañ koy faj su nekkee ne nit ki dafa amee ndoxum siti kooku su ñëwee dañ koy faj ci juróom-ñaari fan traitement bi ñu koy joxe itam juróom-ñaari fan day wér su nekkee ne itam nit ki dafa néew kàttan koo xamante ne si maanaam day gaaw a daanu wala doon foye boppam wala koo xamante ne si maanaam awraam dafa dellu yooyu yëpp itam dañ fi yor ay pommades yu efficace yoo xamante ne si dañ koy faj su nekkee ne itam nit ki dafa yor la ñuy wax rab nga xam ne maanaam mbiru rab daf ko sonal kooku itam su ñëwee dimanche ci kër gi immédiatement fi mu taxaw lay taxaw dañ koy faj mu wér donte que ne bi muy ñëw dañ koo yeew kooku moom dañ koy waaw su nekkee ne nit ki daa yore ay rab di daanu di dóore
wala daa amee rab yu koy yàqal wala daa am rab yu koy tee sëy wala rab yu ko tee am doom kooku moom su ñëwee ak lu rab garaaw dañ koy faj fi nit ki toog. sëñ Cheikhouna ku wax rab wax ni am na ñenn ñi nga xam ne day dem ba di leen a tàkkale carrément ak seen sago dootuñu ànd ak seen xel ba xam da nit tey bu rab moom ni muy def nit bari na ñii rab dana leen gàllankoor duñ mën a am doom ñii dana leen gàllankoor duñ mën a sëy ñii dana leen gàllankoor tàqali kenn ak seenum sago ñii dana leen gàllankoor ñuy beru ñii dana leen gàllankoor duñ mën a jaxasoo nit ñi ñii dana leen mën a gàllankoor ci yi saa dañuy gaaw a mer nga xam ne maanaam dikkile buñ mën nañoo jeg saay fii léegi bëgg waaye dañuy jeg saay loo leen wax rek ñu xëpp ci sawara yooyu yëpp itam xanaa rab yi jigéen ñi la ñu gën a sonal waa rab bi ndax parce que jigéen ñi ñoo gën a sàggan ko góor ñi parce que rab bi nga xam ne ay rabi shayatin lañ jigéen ñi boo xoolee sàgganu gi ak col gu bon gi ni muy mel ci jamono looloo tax maanaam pour ñu dugg leen ñoom mooy gën a yomb ka pour ñu dugg góor ñi su ko defee itam dimanche dañu nekk allié jàkkee Sëñ Murtala dañ fi may itam ay sangat suñ ko waxee nit koo xamante ne si dafa tëju lépp lu mu dugg mu yàqu maanaam lépp mënta am liggéey wala mënta toog ci sëy wala mu taxaw lu yàgg itam mënta am doom su nekkee wàllu càngat yooyu maanaam raxasal nit ki aw yaramam su nekkee dañ ko liggéey wala dañ ko ndax day bari lu gàllankoor nit loo xam ne def la ci yaramam kooku moom dimanche dañu fiy defar ay càngat yoo xam ne su nit ki ñëwee duñ ko ci laaj dara dañ ko koy may li wajhillaahi taala su nekkee ne itam nit ki dafa bëgg ñu seetal ko la xeetu li si xaar itam yooyu yëpp dimanche dañ koy def foofu adresse bi mi ngi nekk Touba Aliya ci jàkkee Sëñ Murtala ji insha allahu taala foofu dimanche rek parce que ñun bis yi ci des waaw parce que bis yi ci des samp rek bis yi ci des dañu dem ci àll bi ndax ñi ñuy jëflanteel ñi ci ëpp bitim réew la ñu nekk xeeti liggéey yi ñuy liggéey ak ñoom yooyu la ñuy jël yóbbu ko ci àll bi foofu lañ koy liggéey man damaa am kër Saalum kër goo xamante ni si lépp lu jëm ci aju liggéey bi ci kii liggéey bi tañ koy tere ci dëkk bi ñun foofu lañ koy yóbbu ndax Touba dafa bari lu ñu fiy tere ci xeetu yu baree bari yoo xamante ni si mënoo fi taxaw di ko appliquer ndax nit rek ñu dëkkal la foo dëkkul dafa yomb moo tax it wattandiku googu ñu wattandiku moo tax niñ amee cabine Touba noonu lañ amee kër goo xamante ni si Saalum lu mat 4 terrain yoo xam ne dañ ko jënd wërale ko defar fa lépp loo xamante ni si mooy aju ci liggéey bi ñu am ku ñu wax Omar Samb moom moo ñu fa nekkal ak ku ñu wax sëñ Modou Sakho ñoom ñaar ñoo nekk foofu insha allahu taala lépp lu jëm ci liggéey foofu lañ koy yóbbu mën naa ne bis yëpp foofu la ñuy defaree jee liggéey bi su ko defee itam dimanche la ñu nekk fii ci cabine bi insha allahu taala waa numéro téléphone bi 77 854 17 94 ak 76 017 04 89 ñun nag ñaari numéro yooyu rek lañu am bari na nag itam ñoo xamante ne si dañuy jël suñu ay numéro suñu ay tur wala suñ photo def ci seen profil waaye ak lu mën a xew ñun 854 17 94 76 017 04 89 ñaari numéro yooyu rek lañu yor incha allahu taala. Touba Aliya jàkkee Sëñ Murtala mooy fi ñuy wax cabine Nour Daarayni donte ka ne nag am nañ cabine Thiès am nañ cabine Mbour waaye yooyu ñu ngi ci travaux yi noppeeguñ xam naa lu yàgg dara incha allahu taala danañ ko intégré. ñu bàyyi la nga santaale internet yi. waa xanaa sant ñëpp ak mboolem ñi doon teewlu di gërëm baax a baax nag waa cabine Nour Daarayni ci taxawaay bi nga xamante ne si am nañ ko ci liggéey bi ci worma ji nga xamante ne si ñu ngi koy jox ñi ñëw ci kër gi. ndax ñoom ñu fonk seen liggéey lañ ñu respecté doomu aadama lañ ñu xam lu ñu def lañ képp koo xamante ne si ñëw nga fa incha allahu taala danañ la teeroo noo xam ne soxal dina sedd da nga bég di gërëm bu baax a baax itam waa Buzz SN ci seen taxawaay bu rafet ci seen joxe xibaar yu wér ak information yu leer te wóor di wax ne képp koo xamante ne si bëgg nga duñu topp bëgg di xam ci ñun lu leer aboneel fii ci Buzz SN incha allahu taala jërë ngeen jëf tàgguwaale. su fi woon ne na ma plaisir vraiment Adama bokk ak yéen plateau bi bokk ak suñu Cheikhouna plateau bi di ko ñaanal yàlla rek gudd fan ak wér ak xam-xam bi yàlla bàyyi ko fi ni mu gën a sax ci barke Seydina Mohamed vraiment di kontaan ci téléspectateurs yi parce que tamit toog di seetaan nit ki dafa neex mais nga seetaan koo xamante ne muy wax lu am solo itam dafa neex donc comme ni seen Cheikhouna wax rek topp leen di seetaan Buzz SN dinañ leen jox des informations fiables aussi en temps réel.
di la jaajëfal bu baax a baax Zeyna moom mi nga xam ne moom la ñu sëkkaloon plateau bi ak ki nga xam nag moom mooy Serigne Cheikhouna fi la ñu yem ak yéen si seen plateau spécial bi nga xam nag dañ koo daal di amal si loolu jët ñu daal di développé ay poñ yu bëree bëri xam naa fi la ñu yem ak yéen di sant bu baax a baax Babacar Diakhoumpa daa mel ni noonu lañ koy waxee Babacar Diakhoumpa ci caméra yi waaye tamit di sant bu baax a baax Modou Lo moom mi nga xam nag moom moo yor wàllum xarala yi woy indi leen ak i programme Buzz SN TV kon jeex na